assalamu alaykum mbokk yi ñew rek wax toujours ci wal cadre choix candidature ben mbokk ya kar yeen ñep da ngeen tok grand ngeen teunk ngeen ne Macky Sall denk nañu suñu cadre amna nak ay ñaar ñet ñi ne ñom candidat la ñoo au moins ils ont osé le dire devant le président yeen ngeen tok yeen ay grand ngeen ne ay leader ngeen tok ngeen ne président denk nañu tay ñi xey gis len yow surtout bu Abdoulaye Dione nga ne yow ya bëgg nek suñu capitaine grand capitaine du demé non dé capitaine day am fit capitaine day deuguer capitaine day nek nit ko xamantene day woné né capitaine la gaay buñu jour buñu gesso jaxlé dañ la wara gis mais grand ñaari at balay gisuñu la degguñu la xamul ci lo nek ñi ñi wax da nga febal ñu lay ñaanal yalla nga wër mais man lima japp way japp moy li 2008 nga abandoné ñu nga ñew 2012 2013 bokko ci suñu ben combat ñi jox la ministre suivi pere jox le premier ministre def la tedd liste pour man bobu du legui ñi dakk la genné le gouvernement bi débarqué la yow bobu le kenn déggu la élection locale jot kenn déggu la élection législative jot gisunu la fenn nga xéyné Macky Sall né candidat nekutu candidat nga né no gaay ñoo leen ma jittalé pour man lolu yapp ñu la ce bal man ak sama man nga mais man xam nga ma man Omar Sow xam nga ma duma golé 1000 francs golé 5000 francs yoy ngeen xam da ngeen ni fay wala am fu ngeen ma téé non man dama am libre d'esprit damay wax lima xalat damay wax lima gëm président Macky Sall xam na né man lima gëm lay wax parce que ci ngëm la and ak mom duma ndaw yo xamanté dañuy tok ci ay café ñi leen di fay tay ñi afficher ay candidat non man je parle de la trajectoire politique de l'avenir de ce pays de l'avenir de la coalition de l'avenir de notre parti lool lay wax motax grand s'il vous plaît respectez leen jox nañu cieur jox leen sénégalais cieur quoi sincèrement jox leen cieur jox sénégalais cieur il faut que ngeen arrêter li ngeen di def arrêter leen amul leen nit ñi ndëriñ mus leen faale nit ñi mus leen wet nit ñi mus leen dem dëj mus leen dem jaala ji mus leen dimbali nit ñi mus leen tabax juma mus leen tabax jak mus leen jappale kenn tay ngeen xey yeen grand ngeen di lapi ne ay candidat ngeen di génné xaalif bu bari diko jox ay influenceur di génné xaalif bari diko jox ay presse diko génné xaalif bari diko jox ay gune parti bi nga xamane gune togon nañ fi ay temps wet lol kenn gisulen ngeen dimbal len tay ngeen bëgg ni gune yoy grand yi bëgg len gëm lo ñom dañ leen bëgg bëggu len de dañ leen bëgg defat pong pour ñu ñëwaat jéggi waat jallat ma ko so je dis non malheureusement je dis non président nak mo choix am mais nak buy choisir day choisir ko xamne ñu gagnel day choisir ko xamantene tay mën nañu yobbu tay fu ñu jëm te ñëpp xam nañ ko ko moy kaddu